tension ba paralysé te boobu ñun ñaar rek lañu man ak sama rakk bu góor ak sama rakk bu jigéen sama rakk bu góor xaleel la sama rakk bu jigéen xaleel la il fallait que ma arrêté njàng mi ñëw toogu sam papa parce que bu jógee maa ko yëkkati bu tëddee maa ko tëral kon foofu njàng mënatu faa nekk te waajur la mooy sam papa ñaanuma yàlla ak barke bàyyu kenn yàlla ak sama barke bàyyi lay ñaan il fallait ma ñëw tarbiyu sam papa taxawu ko tànk yi ma ko war a taxawu suturaal ko ba muy génn àddina mbaa muy jóg lii moo waral ma arrêté sama njàng c'était en 1982 83 ma déclenché commencé ci làmb ji di tëgg ndànk di dem di jot sama wërsëg di ànd di suturloog sama njaboot di ci fajaale sam papa di ko toogu def naa ak moom 1 an 8 mois yoo xamante ne ak lu mu sori sori bu ma tëggiwee danaa ñibbisi ci guddi gi ndax maa yëkkati maay tëral te sama yaay dafa defoon choc def accident mënul dara moo tax sax ma teel a ut soxna pour mën a dimbali sama yaay soxna si taxawu sama yaay man ma taxawu sama papa lii moo ma dugal ci làmb ji. waaw macha allah jaar-jaar bi waaw Père Babou ñu gis ne sànq wax nga ci sa tawat ñu gis ne tam milieu làmb bi ñu nekk surtout lutte simple bi taxawaay bi dafa des ak yéen ñi nga xamante ni ay monument ngeen def ngeen lu nekk ci làmb ñu war leen daaw est-ce que tamit état bi mu ngi lay gëstu ak li nga def yëpp ci làmb bala waa CNG wala tamit am na ñoo xamante ni say wëllëre la ñëw nañ jàppale la ci sa feebar bi nga xamante ni macha allah am nga tan bu baax mais tamit est-ce que tamit gis nga ñooñu looñ ci mën a wax. waaw tawat bi moom maa ngi ciy sant yàlla parce que bon waxuma CNG waxuma gouvernement bi mais am na ay am di jàmm yoo xamante ni liñ doon dund démb ak barki démb ñu ngi sàmm kóllëre ji ba léegi. dañ ma taxawu ci sama feebar man toog naa fii ba Mbagnick Ndiaye taal otoom ñëw fekk ma fii ci kër gi jële ma fii yóbbu ma Ndakaaru ma nawet fa ba nawet bi génn maa ngi woon diggante Fann ak Dantec ak principal bi ma jógee foofu ma tane ma ñibbisi ñi ma doon deflanteel démb ak barki démb wax dëgg yàlla bàyyiwuñ ma benn yoon heure boo xamante ni nit dégg na ne Babou Ngom tawat na li ko war digganteem ak Babou Ngom démb mu ngi koy suivre ba léegi ma ciy sant yàlla nag di ci julli ci yonent bi wax dëgg